mucc ci laajum bàmmeel moom mokkal jaawartu moo gën a yomb, mel na ne tax jaawartu moom guddut. Te Sëriñ Muhammad Al Amin Diop dagana wax na ca Iwaaw Nadiim ne sëñ bi moo waxoon ab naar ne ko Bat Lamin mii am na xasida gum yore goo xam ne maa ko def ku ko mokkal, kenn ko laaj ci bàmmeel. Naar ba mel ne ku daanu di waat ne dana ko mokkal, di tudd ci njabootam naa di wëg diw di wax ay njabootam naa daañu ko mokkal daañu ko mokkal, mel ne ku daanu. Sëñ Muhammad Al Amin Diop daga na ne lool na xasida jaawartu la. Ba tey nee nañu sax kuñ ko suulaaleel desu la laaj ci bàmmeel.